salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax Dalal Jàmm TV di leen nuyuwaat di leen wax ne ñëwaat nañoo yéen seen émission yu am solo yooyu nga xamante ne bii chaque semaine dañ leen koy indil ñaar ba ñett tey nag ñu fas yéene waxtaanee lu am solo loo xamante ne bii moom itam dafay dimbali doomu aadama yi ci li nga xamante ne moom moo di feebar waaye balaa ñuy ñëw ci loolu dañuy bàyyi ki nga xamante ne bii moom moo di sëñ Abdou mu daal di nuyoo ñu dugg moom ci li nga xam moom moo di waxtaan bi ñu indi tey sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw Junior ñu ngi lay fay. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di leen ñaanal jàmm di kenn ku ne fa nga nekk fekk naa la fa jox la loxo nuyu la di ñaanal comme ni ñu ko daan defe ñu nekk ci prison yàlla na leen suñu borom génne foofu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi yàlla na leen suñu borom musal ci feebar yooyu ba teggil leen ko waaye tamit médecin yi nan leen dawal yërmande ci aji tawat yi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir suuf yàlla na leen suñu borom xaare aljanna ku ak sama waajur woowu nga xam ne tamit fekk na leen foofu yàlla na ko suñu borom woyofal suuf ci kawam ak képp kum fa fekk kon Junior loolu laa doon tijjee. waaw sëñ bi maa ngi koy wax léegi ci biir wax njëriñ gi nga xamante ne bii yaa ngi ñu koy indil te askan wi di ko laaj saa su nekk tey dañuy ñëwaat ci beneen njëriñ boo xamante ne bii tey am na solo waaye tamit nag liñ naan loo xam dem ma dem gën laa xam boppam te ki nga xamante ne moom moo nekk ci garab bi moom moo ñu gën a xam garab njëriñu laaj lañ bëgg tey nga wax ñu ko. laaj nga benn garab gu doy waar. garab ga nga xam ne dafa am ñaari fànn mystique ak wér-gi-yaram. moom laaj moom moo nekk noonu. laaj bu fekkee ne danga di daanu li ñuy wax Ibrahima nu ko tubaab bi di waxee dépilisme xaw ma. moom boo ci olof rek. mbër felli temps yi damaa nekk ci jàngum français mu temps yi damaa nekk ci jàngum français mu doy waar. dëgg la waay roqee gàkku temps yi damay jàngal ay français. ay waay waroon naa ko mën a wax ci tubaab de tan maa mooy loolu. waa comme ñi nga xam ne dañuy daanu ay mbër felle. wala ñi nga xam ne daneen foo leen fekk seen loxo yi dafay lox. bu ñuy jël laaj dafay deñ. d'accord. médicament nag bu doy waar laa lay wax. laaj waaw. buñ koy utiliser dafay deñ. même ki nga xam ne dafa amee li ñuy wax tension wala problème de vision. bu fay utiliser laaj dafay deñ. même ki nga xam ne buy gis règle affaire yi dafay metti wala buy gis règle da daan gis ne dafay def 2 jours 3 jours dafay gën a yokku léegi buy utiliser laaj. dafay deñ ba tey ñu ñëw ci ki nga xam ne dafa amee ballottement. mooy biir ba nga xam ne da ngay toog ak Ibrahima dégg biir bi naan xor yow mi toog sax da ngay dégg jooy. waaw am na biir buy jooy. biir buy jooy ba yow waxuma yow mi muy jooyal de ki nga toogal. dafay dégg ni biir bi di jooyee. d'accord. laaj da koy dindi. nan bu boobaa kooku nan la koy utiliser. laaj waaw comme ni mu koy utiliser. waa crise d'épilisme. boobu mooy ban. waaw kay laaj da koy dindi. moo xam jinne moo la jàpp. wala faju ma nag ci ay wàllum jinne wax naa ko aw ma jinne de. pour muy leer da dañ lay woo naan la ay am nga fajum jinne am nga fajum jinne man sa waaye damay liggéey. su ma liggéeyul fii maa ngi fële si mécanicien ba di liggéey man néew ma fii ci comme sëriñ si toog nii de. dëgg la am na gars yi neen kii day saboote. waaw damay saboote waaw kon laaj ñu ñëw ci laaj. bu fekkee ne da nga amee li ñuy wax affaire mbër felle maanaam ngay daanu. wala nga am doom ja nga xam ne bi mu juddoo da ngay gis ne saa su ci nekk bët yi mu ngi raf di def nii. boo ko takkalee doomu laaj dafay deñ. te laaj fu mu nekk seytaane du fa jege. laaj fu mu nekk lépp luy lor sa njaboot du fa nekk. mu ngi mel ni garab googu ñuy wax fuuf. am na fuuf am na bëri wér nga jàll woon naa ci benn émission ndeysaan TikTok bi gars yi jariñu ci ñu bëree. macha allah. mais tey ba tey ki nga xam ne dafa amee tension wala mu amee ballottement. wala mu amee ulcère wala mu amee estomac. ni muy utiliser laaj mooy da koy jël. waroon naa am ay doomu laaj ba def ko ni ko góor gi doon def di la ko sembaral. léegi bu jëlee laaj bi am na lu nekk ci laaj
benn affaire bu weex bu nekk ci buur maanaam jëmmi laaj bi. waaw loolu da nga koy dindi protection bi waaw. même protection bi dafa baax loolu day faj. mooy xollit yi. xollit yi boo ko xollee ba pare doom bi am na ay affaires yu weex ay caas yu nekk ci biir. waaw loolu da nga koy dindi nga tege ko ne le parce que dafa am ay tàngoor yi nga xam ne boo ko lekkee. dafay toog ci sa butit bi. di ko lakk. d'accord looloo tax mais bu fekkee ne da nga koo fenjar ba mu def ay kii ay tracé da nga koy jël boole koog lem. di ko naan lii sax moo ci gën nag. képp ku mën a am bii. bi laaj la nii waaw laaj la dañ ko wal ba mu mokk. mooy bi ñu wal bi laaj rek la wala. laaj kese la. macha allah laaj kese la. dama leen di jàngal comme ñun ni ñuy liggéeyee comme ni ñu koy fajee. d'accord. waaw réew mi dafa war a avancer nit ñi. waaw di faju mooy dëgg moom. si ñoo ko wax nee na yow toll ci réew ma nga xam ne jamonooy jàmbu naan sa kër la ñu toll. da ngay jàngale ñu toog dem composé naan. waaw loolu bu bokk kese fajootuñu réew mi dañoo yoratul xaalis. dëgg la de. li ñu amoon yëpp fajkat dajale noonu ko. tabax ko ay kër yeneen ak yeneen. waaw léegi boo abonné am bii moo xamee da nga amee estomac wala nga amee ulcère wala nga amee ballonnement wala nga amee affaire wu ñu koy waxee mooy ñiy seere. di tëw a dem douche maanaam colopathie fonctionnelle la ko tubaab bi di wax. ku ko amee te mënoo dem douche wala ngay toog ay 4 jours 5 jours doo dem douche da ngay wut laaj. boo wutee laaj nga boole ko ak lem. di ci jël kuddu suba kuddu bëccëg kuddu ngoon. da ngay dem douche te doo am benn problème. kon ñoo ko amee feebar yooyu noonu ngay utiliser. laaj laaj bu fekkee dañuy ñëw ci problème mystique. nee naa dafa am ñaari façon. mystiquement ak ñi nga xam ne dañ ciy faju bu fekkee da ngaa am oto boo jëlee laaj bi nga awlu ko takk ko ci sa oto du mës a def accident. donte wàllum accident yàllaa ko yor mais suñ borom moo la siy musal. ba yow doo mën a def accident. moom laaj da koy def même boo ko ëwee ndaxte laaj boo ko ëwee dafay demee bu moom xeeñaay bi noonu bu beesaay bi la rek. waaye su demee ba wow dootu am xet. boo ko taxalee xale. kenn ku ne xam ne classe Ibrahima bi ne xale dañoo dëgër bopp. ci mbedd mi la leen lu bëri di dale. dëgg la de lu wér nga wax. ci sën yi nga xam ne dañ koy jéggi. seytaane leen fay fekk andi leen ay jafe-jafe ñuy feebar. daanu ay kii koo ci takkal laaj seytaane du ko mënal dara ci xale yi. même ñiy liggéeyee seen bureau yi comme ñun ñi nga xam ne ku ne fii ñëw. ki ñëw pour yàqal la ki ñëw ngir lum la yóbbul ak ki ñëw ngir faju moo tax fii boo fi nekkee da nga war a xam yooyu bu fekkee ne da nga fee am laaj def ko sa bureau ñoom dëmmu yeeg yooyu duñ la sonal. kon laaj liñ ci mën a jàngale ci tawat bëri na bëri ga nga xam ne même ñi amee drépanocytose. wala drépano SS. wala drépano AS. ni ñuy utiliser laaj moo xam nag bii sax a gën ndax tamit dañ koy jël baxal ko. bu ko baxalee ba laaj bi dem ba sàppi ñu segg ko di ko naan daf leen di dimbale ci seen wàllu feebar boobu ñuy wax drépano AS wala SS wala drépanocytose. ñett yooyu ñoo am ci waa feebaru laaj ba tey ñu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo amee maladie dermatologique. mooy lan si ñoom. mooy ñi nga xam ne. feebaru der la am waaw. ñi amee maladie dermatologique. temps yi ay naa. mais est-ce que du. baat bee la génne baatu der bi daa mel ni. moo la génne temps yi moom damaa. macha allah yàlla na ma cat bañ a dugg ci France bi. temps yi ay naa de. ñi amee maladie dermatologique. bu fekkee dañuy utiliser laaj. dafay dañ immédiatement. parce que liy génn ci yaram wi newul ci yaram wi ci biir yaram wi la nekkee. ñu bàyyi ci xel. xanaa xamoon nit mën naa am maladie dermatologique moo gën a neex a faj ci feebar yi. waaw mooy feebar bi gën a gaaw a neex a faj ci feebar yi. di nga amee feebar dem nit laaj la xaalis bu weex tàll jox la benn diw wala benn nga diw ko ci mu deñ feebar bi dañut bu ñëwaatee nga xam ne dafay gën a yokku. maladie dermatologique xeeti feebar yooyu nga xam ne ci yaram lay nekk ci biir yaram wi lay génne waaye nekkul ci kaw yaram wi. dafa am lu ñuy wax lu mel ni ñoom siti. am na ci ñi nga xam ne siti bi ci biir la ñuy amee. am ay man siti man avant may judd ba léegi ñu ngi koy faj te mënul jeex ci réew mi. man de moom a jaaxal. siti dafa mel ni mooy feebaru sénégalais yi. du ma si wax parce que ñoom ñaari feebar la ñuy wax siti hémorroïde. kese. siti hémorroïde kese. koo ci laaj yenn xeetu jàngoro yu bëri mënuñu la ko wax. kon ki nga xam ne dafa amee maladie dermatologique dafay wut laaj boole ko moom ak jar ñooy ànd. góom buy xeeñ ban ne la da ngaa amee góomu robaale. xam nga am na ñoo xam ne dañoo amal góomu xam nga luy góomu robaale. mooy góom boo xam dootul wér. wallahi alazim am na ñu ko amee.
amoon naa benn xarit boo xam ne dañ ko waxoon naka da koo amee góom boo wér na bu yàgg góom bu ngand la amoon ngandum góom booy jël lii nga xam ne mooy laaj di ko boole ak jar di ko baxal ba mu bax ba mu ŋeer ba bàyyi complètement penn ku ne xam ne loolu lépp lu ñuy baxal xam nga fu muy ñore 100 degré xam nga garab dafa am yu ñuy baxal am ñuy infusé am yi nga xam ne dañ koy def ay tisane ay sunguf di ko joxe mais gépp garab gu ñuy baxal da nga koy bàyyi ba mu dem 100 degré ba mu bax ba xonq ba nga xam dafay dem ba ŋeer boo déggee ŋeer mooy boo defoon tey cin li ba mu fees bu ŋeeree dafay wàññeeku boo ko baxalee lu ci tolloog 1 litre Evian mais boo koy baxal da ngay jël comme 1 litre bi nii da nga koy duy 1 litre ak demi ay demi waaw ndaxam bi demi bi day ŋeer waaw su wàññee ko mu nekk 1 litre léegi nga ci jël kaasu ataaya suba bëccëg ngoon wóor na alxuraani karim yi bu àndee kii maye dogalu kii maye gars yi faju ñu de yàlla mooy buur bi tege nattu te moo koy teggil ku ko neex kon bu fekkee da koy utiliser dafay deñ waaw loolu laa leen mën a baaxee macha allah sëñ bi loolu am na solo waaye nag sëñ bi waay non bàyyi ma wax sëñ bi rek waaye nag ci biir loolu nag dañoo am benn actualité boo xam ne aussi faw ñu wax ci ndax ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop Khass gis nga barki démb rek la yóbbu ci yoon kooku nga xamante ne bii moom moo di sëñ Mara Niass tey ñu bëggoon a xam exactement tey loolu lan nga ci mën a wax tey ndax xamante nga ak Abdoulaye Diop Khass xamante nga ak nga xam moom moo di Mara waaw xam naa Abdoulaye Diop Khass xam naa Mara Niass waaye Mara Niass laa gën a xam ni Abdoulaye Diop Khass ba may xam Mara Niass booba xamoo woon ne sax dinaa nekk ci garab macha allah waaye tamit Abdoulaye Diop Khass yàgg naa ko xam waaye tamit junior kenn ku ne booy wax da ngay wax sa diggante ak yàlla xam ne li ngay wax nii bis dina ñëw dinañ la ko laajaat dëgg la man Mara Niass maanaam xam naa ko mais comme ay la mu am ak man yooyu sama yoon newu ci ñu ci loolu Abdoulaye Diop Khass la mu am sama yoon newu ci waaye dañoo toll réew ma nga xam ne dañoo xamul ku tooñ ci fayu lanu xam waaye may ñaan Abdoulaye Diop Khass woo naa ko téléphone am mujj gi dem ba ci dem ci guddi dafay sone mais Abdoulaye Diop Khass maa ngi lay ñaan te yàlla rek tax Mara Niass fi mu nekk loo nekk ñàkk nga am ngor xam naa ne yow Abdoulaye Diop Khass yéene woo Mara Niass fii mu nekk Abdoulaye Diop Khass yow sax wax nga ne yow ginaar sax dem mu suivre naa la sa émission bi ci Dakar live xaw ma nee nga ginaar sax boobu moom mën a xóota Abdoulaye Diop Khass ma lay ñaan ngir jëmmi Muhammad nga jéggale te yàlla rek tax Muhammad tooñ nañ ko tooñ yu méttee teg na lu ne ci deram moom wax na ko Abdoulaye Diop Khass nee na moom ëmb na rek la déggagul waaw nee na moom dañ ne koy ëmb na rek wala la déggagul mais Abdoulaye Diop Khass kon kay yow mënatoo dégg lu la kii ci àdduna ma lay ñaan ngir jëmmi Muhammad ngir jëmmi Serigne Touba gi ñu bokk nga dimbale ñu nga dox ci ay jéego ñu bàyyi Mara Niass man de comme loolu nga wax noonu billaahi wallaahi taalaay guddi gi Mara Niass dafee direct ci loolu woo naa ko téléphone mais jëlul xam naa dunguru yi laa jot xam naa dunguru yeeg yooyu la waaye woo naa ko comme li nga wax noonu woo naa ko téléphone ma ne ko ñu ne ma Mara dafa jàpp pour loolu laa ko bëggoon a wax nit mën ngaa amee bës nu ne waaye bul tooñ bul dugg ci vie privée jàmbur lu sa yoon newul sa yoon newu ci ñëpp xam nañ ne moo la tooñ waaye ba ngeen di ànd fekke wuñ ko waaye kon du nu seetaan tamit muy tax parce que Mara ak Abdoulaye Diop Khass yaa ànd nañu Gàmbi ànd nañu Touba Abdoulaye Mara da doon taxaw di def wax lu rafet ci Abdoulaye Diop Khass kon ki vidéo yëpp mais Abdoulaye Diop Khass ñu ngi lay ñaan te yàlla rek tax bàyyil Mara Niass xam na ne kaso métti na waxuma laa nag weeru mais est-ce que yaakaaroo ne Mara Niass li mu wax tamit ëpp na parce que jël ay toor yu garaaw teg ko ci doomu aadama loolu tamit xam nga dafa ñaaw te dafa ëpp tamit métti na waa Signor loolu dëgg la yow nit wax na la baat ba nga xam ne yow ba ngay dee dootoo ko fàtte comme mas nan la ko wax wala masuñu la ko wax man mii nit wax na ma baat ba nga xam ne ba may dee dootuma ko fàtte mais baat boobu noonu xam nga lu may def daf may yokk jom su ma ko xalaataatee rek dafay tax ma xool li nekk sama ginnaaw kenn ku ci nekk yow xam nga yow li nekk sa ginnaaw moo tax ku dara warul amut ku war loowul dara moo am dëgg la mais damaa xam ne nag dëgg la wax ji ñaaw na metti na waaye bu doon man la
ma bàyyeeg yàlla. yàlla mi nga xam ne moom mooy atte te nag yàlla léegi atteetul fële de fii lay attee. dëgg la toor yi metti na waaye wax dëgg yàlla am na wax ya nga xam ne comme moom génn na wax waaw loolu am na ci ña nga xam ne du dëgg. am na ci la nga xam ne ay sos la. ah man wax dëgg yàlla bu Ablaye Diop Xaas tooñoon damay wax ne Ablaye Diop Xaas yaa tooñ. bu fekkee Mara Niass moo tooñ ma ne Mara Niass moo tooñ waaye ni jàngat analyser man ci ni ma analyser mu ngi ci mbirum yoon xam nga. yoon moom moo ciy wax waaye damaa jàpp ne Mara moo xaw a wàcc yoon. du ma ne moo xaw a wàcc sax moo wàcc yoon. man Mara laa gën a xam ni Ablaye Diop Xaas. te sama diggante ak yàlla rek laay wax. nan rafet la tante ci suñ biir. bu ñu demee ba sëriñ si di xeexante di yóbbante police waaye ana ñuy dimbale askan wi. ah yow nee nga yow ab sëriñ xam nga man du ab sëriñ. dama la koy man xam nga sëriñ mooy ñuy ñaan xam nga ñu Ablaye Diop Xaas ñoom li ñuy liggéey ak ñu li ñuy liggéey bokkul mais lépp c'est la même chose. mais ab sëriñ mooy ki nga xam ne moom moo ne maa dox ci diggante Junior ak yàlla. bu Ibrahima amee problème wala Junior daf may seet si ma dimbale ko. ci digganteem ak yàlla ma ñaanal ko yàlla parce que moom mooy ki gën a jege yàlla. loolu lan ko mën a waxee. ñëpp ay jaam lan di. dëgg la. kon lan moo ko may lu ko tax mu gën koo jege yàlla xam nga lu mu jàng la ak lu ko yàlla may. mais bu demee ba askan wi ñu waroon leen a dimbale di leen porter plainte ñun ñi leen war a dimbale di xeexante ci suñ biir. ay waay lii ñaaw na ngeen xool suñu diggante ak yàlla lii ay garab la. lii comme ça ma wax lii dara ah nan baalu àq Mara bu fekkee yaa tooñ. nga baalu àq woo naa la ba sonn jot sa kii yi. dunguru yi sa liggéeykat yi. loolu kii ko tuuti. dunguru yi jot naa leen ba sonn pour ma jot Mara pour wax ak moom. xam nga Mara sama xaritu nijaay la. sama xaritu nijaay la. dëgg la xaqan laa la wax. kon du ma ko jaay quoi dama koy wax dëgg mais na baalu àq rek ñu jàll ci leneen. macha allah sang bi waxtaan bi neex na trop lañ naan nag lu duuf si nag bi xaju si cin bi ñu bëggoon xam la ma la koy laajee rek lan ngay tëjee émission bi. li may tëjee kay mooy tey moom ci tëj boobu laay tëj médecin yi dimbale leen askan wi loolu laa leen di wax ñoom médecin yi nguur gi nanu dimbale médecin yi wutal leen ay jumtukaay ak xale yu xarale bañ mën a dimbale askan wi. kon ñaar ñooñu jeex na léegi mu des fajkat beeg tradipraticien bi ay waay dimbale leen askan wi sonn nañu depuis 1900 ba léegi. ñu ngi faj siti mënul moo kañ lay wér nan dimbale askan wi te yàlla rek tax te ñu bàyyi ŋàññante bi. Moustapha Dramé yow barki Demba Ndiaye gis naa la nga dem kër Ablaye Diop Xaas ci ngénteem li ngeen toog di waxtaan kon barki di kon lu fi jaraat nga toogaat di ko ŋàññi. dëgg la ngeen toog kalwal ay rafet kon man nouvelle génération bi application sëriñ yi wàcc leen ñu. application yi des leen li application yi waay wàcc leen ñu te yàlla tax. ñu ngi leen di jaajëfal waay dafa ñaaw Ibrahima baax a baax mbokki internet di leen jox dig daje beneen yoon fii rek lay xewee ci Dalal Jàmm TV ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.